di may seen émission Teuss Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 jazz moo leen di may seen émission Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi suba su ne su 8h30 jotee altine ba àjjuma Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeur Teuss ak Ahmed Aidara. Yore dem nga bay ma man a way man a way naa laay yore dem nga bay ma man a way naa laay yore wetal nga ma man a way naa laay yore dem nga bay ma man a way naa laay yore wetal nga ma yola min yola xam yola mën a digale yola min yola xam yola mën a waxtaan yola min yola xam yola mën a digale yola min yola xam yola mën a digale yola min yola xam yola mën a waxtaan ma ne Moustapha Diagne assalaamu aleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. xam nga ne moom si yow ñun dañoo yéex donc yow yaa ko tey. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yooyu Alaaji ci loo ne. maa ngi sant yàlla bu baax. loolu amul as de. fa ma commencé di leen enregistré yéen ñaar nii. amul as de. kon leer li ngeen di wax nii. bas naa dibiteri ku la ko ñamal samedi foofu laa bëgg a reere. yaa sama doom bi Chante. voilà léegi kii moom Alaaji xaritu bas naar la sax. kalpe moo réer. ah oui. waaw amoon na ñaari carte d'identité CBA woon. ak carte rapido permis de conduire carte grise ak lii lan la nii 2,5 millions. déet lii bëri na nag. waaw képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 77 631 48 14 wala nga woote ci 77 610 81 59 lii Assane Fall maa ngi lay siyaar di la nuyu. 2 millions. waaw 2,5 millions kay waaw biñ tey yëmbal tam maa ngi koy nuyu bu wér sama jigéen boobu sama xarit doomu nuyu mama Ngenaar voilà maa ngi nuyu tamit Ajaratu Tulla Wade ak Adja May Sissoko. waaw ak le général Modou Ndiaye maa ngi koy nuyu. di nuyu tamit Ajaratu Thiandaw. voilà di nuyu maire Nafi Cissé ak mama Aïssa Niane. di nuyu tamit Absa Sarr sama xarit bi. ak Ajaratu Mati Ndiaye ak waaw kay Seynabou Bopp waaw kay naa leen bu wér ak sama yaay mère Nafi Cissé Cissé ngaari njarmeew la wala beneen Cissé Dëmbal Galaas waaw kay d'accord Cissé la rek voilà c'est anda dimanche naa la invité Amadou Bari waaye dañ ma tuddee woon benn tournoi te final bi dimanche la naa la invité waaw ASC jamono 2 bu ñoom na koy caam waaw kay jamono 2 ASC bu mag bi mooy daje ak déggoo bu Cambérène na mooy équipe Papa Ndoye waaw damay far naa de yow nga ni jamono bu ñoom na koy caam déggoo déggoo bu ñoom Papa Ndoye Cambérène Papa Ndoye Alaaji na nga faral déggoo de na koy caam laa faral de Alaaji sañ nga lool doo ma sëy la tamit yow doo ma sëy la yow Alaaji waroon naa yor ma sàll looy ree yow looy ree ba may la ko Alaaji looy ree ni mu faralee na koy caam yow yaa def loolu Pape nit da ngay tëddee njaaxaanaay nag dafal ndànk tournoi bi yow lañ ko tuddee boo ma joxee Macky Sall du ma ko jël de pourtant 1000 francs dama bëggoon wuti monnaie déedéet mu jox la 500 send wutal ma fii ñaari 500 yi ñaari Macky wutal ma fii ñaari Macky joxal ma benn kii Alaaji Papa Ndoye sa goro la de waaw
1000 francs bii de ma. voilà nee na mere na la. waaye sama xol day téeméer bi la jox. damaa yorul. indi million. Assane Fall nee na déggoo la ñu wax. amul kon jëleel 1000 francs. xaw ma ne damaa bëgg Cambérène. li nga moom laay faral moo ko waral nii man jàppoo mooy sama équipe. xamal lu ko waral nii. mais déggoo na li nga faral na koy càmm moo ma neex. na koy càmm la fay kase sama doom jooju. papa yaa wax loolu. waaw. non nekkul question. waaw déedéet yow la moo ci yow non dama ne que le meilleur gagne mais dama ne. noo koy càmm laa mooy sama xarit di sama doom. léegi man mii nag. ak man mii di sa doom nag. yow waaw xam naa ko. yow bu football taxawee. léegi man sa taaw nag. lukuku nga. bu football taxawee lukuku. lukuku. nu mu tudd. lukaku. dégg nga Alaaji bu dee football lukaku nga. waaw Alaaji. waaw. Alaaji daal en tout cas daal football. dimanche nga nekk doom alma commande bi. dimanche daal 16h. waaw. comme que nawetaan ji moom dañoo toll ci dina am ak du am. ñun moom xaar leen gaaw ñu profité ñun xamal ma la nawetaanu mu jeex. voilà Samb. Samb zone 2. am di ko. ak ngay siyaar ak Ndour ñi nga xam ne gis nañ ko jamono ba. ñoom ñi nga xamante ñoom nag ñoom ñoo initié kon tournoi bi nag maa ngi leen di. voilà am di ko boobu bu parcelle. ok moom la. coach la. non. déedéet kii sportif la yii. Issa Sabali ak Mathieu. voilà na ngeen teel a ñëw baax ak grand. Papi Sabali lan la may mere invité naa ko lan la bëggati Alaaji. nee na équipe am la. mi ngi nii nee na ma mere naa Alaaji de. yow de xam nga ni ñun de la ñu faral. Papa Ndoye daal loolu la mi ngi nii. lu ma mere. bu xalaatee démb rek war a kontaan. abi coow ziar naa la bu baax. war na xalaat lu bu kontaan ci yow. yow Alaaji dëgg Alaaji lu ma Papa Ndoye mere. bu xalaatee ne ki mu fanaanul démb da ko mere sax na dëgg. pour lan mu lay mere. moom ma jaaxal la. pour la muy tudd baatu mer muy jëm ci yow sax. 17. Alaaji ak yow mi nee na mere na la de. moom ma jaaxal di. Cheikh Tidiane Seck président Jaraaf maa ngi koy nuyu. ba bëgg nga faral déggoo. Cheikh Tidiane Seck. waa mi lu tax man waruma faral kenn. waxuma yow Alaaji laay wax. yow da ngaa faral ndax Alaaji dafa faral Nogay Caam nga jox ko. billet non waaw ne dañ ci kontaan. waaw li Alaaji bu doon dafa ne Papa Ndoye la faral nag. non Nogay Caam la faral. du question équipe ba. Nogay la faral. ca Nogay bala. voilà. waa léegi na nekk ca Papa Ndoye nga. waaye yow lii nag Alaaji nag neexatul nag. si déedéet. non. Ada Koundoul mon frère. voilà léegi nag. ñaar ñii laa bëgg ñu déglu ma. man dañ ma koo parrainé yéen tam ma parrainé leen ko tamit. kan ak kan. Guédiawaye je m'engage bu ñoom président Djibi Sy ak Aline Mbaye course ak entraîneur Aline Mbaye. yéen li ñu leen sant leen dong la mooy ñëw toog. xam koy waay. jël ma yow joxe ay bal xanaa li neex na. maa leen bëgg ñii seen association bi laa bokk. kee sama nijaay la yéen laa ko parrainé nag. ak na Guédiawaye tool yëpp Alaaji. Laay Cissé yéen laa ko parrainé. ñoo nga ko delloo voilà delloo naa leen ko waaw léegi delloo naa leen ko léegi parrainé naa leen ko dégg nga. aw Seck alors yéen a ngi pare dimanche. déggoo de du caaxaan. dégg naa mën ngeen a football nag. déggoo rek. seetaan ak baax na. waaye jamono ngeen fi fekk. déggoo mooy bu Guédiawaye. non mooy bu Cambérène dégg ñoom Papa Ndoye bi. ñun Cambérène amoo leen. ñu dee suñu at ma nga xam ne lañ téye réew mi yëpp Alaaji. te addina kenn dóoruñu. mais num jamono mii ngay waaj a dajal doo nga ñu gañe. waaw baax na. nekk ci tribune bi ma Ahmed Aidara doo ñu yóbbu Teuss. Ahmed Aidara doo ñu yóbbu Teuss. koy Alaaji mel ni tuleeg man la ko wax. ma ne leen baax na. lonk ma benn fajar rek Alaaji ba arbitre piri. ñooñu xon rek la ñuy def ak ñoo mën xon. ñun daal en tout cas dimanche daal woo nañu ñëpp. voilà. léegi nag kuy ñëw na nga takk masque. dégg ngeen li waa nawetaan yi wax foofu nag laa yem. Mari Diallo bàyyil ñu football suñu final bi rek ñu paree léegi ñu xool après li ci topp. sant ak invité naa la. voilà Papa Ndoye moom Alaaji loge. moom day ñëw. non bu ñëwee sax nag dëgg fa yàlla Alaaji. bu ñëwee moom ak nu organisateurs yi mën a organiser. man Papa Ndoye fii la may féete. waaw sa invité la de. waaw te may naa ko tamit buy ñëw tamit mu indi tamit kenn. mu couplé. non moom. luy dende yow. voilà officiel dégg nga bu mu nekk yow nag. bu mu nekk man. non yow boo ñëwee neex na xarit sa wetu bàyyi ngay toog. mais yow may nga ko keneen daal. waaw may naa ko keneen. benn xaritam. waaw ak yow muy ñaar sax. dégg nga dégg loolu. yaa ngi dégg kon mer gi wàcc na nag leen naqari woon yow léegi neex na leen. benn xaritam wala. xarit lañ wax xarit bu góor. mais Alaaji
Papa Ndoye lu ma mere bu xalaatee ne lim fanaanul dem maa ko may rek mu war a bàyyi mer gi. mu ngi fàqeeku ci sa. fii sama géño. dafa mel ni mer gi wàcc na ndax message yi ñëwatul. du ñëw xam na lu tax du ñëw. bu ma fi merloo xam. message ñëwatul de. bu ma fi merloo alaaji ba ma gàddu sama biif. ñëw dinaa xam. ñëw. ndeysaan kii nee na ma Cambérène amatul benn infrastructure. non gannaaw ngeen ñëw fubbalee ko ci ñun. du moom laa doon wax nii. foofu ma ba tay ko yeggale. waaw amuñu fenn fuñ fubbalee. Pape Moussa nee na ma. Pape Moussa nee na ma Allez Casa day ñëw waaw wax nga dëgg ñoom Fallou Badiane dinaa leen woo wax nga dëgg ak waa sanc bi Grand Bayla wax nga dëgg waaw non baax na naa leen woo ngeen ñëw naa leen woo Mariam Thiam Babou nag bëggoon naa ko invité waaye ma nga ba film la moom ma nga ca campagne bi mi tey waay Mariam Thiam Babou waaw nekk ci de waaw courage nekk ci de dafa bëggoon naa ko invité sama frère bi monsieur Babou ndeysaan ay borom këram ñu ñaanal bu wér waaw Mahmoud oui ndeysaan la waroon na ñëw non dina ñëw ndeysaan non dina ñëw sax de invité ko dina ñëw Mariam Diama dina ñëw de invité naa gars yëpp waaw sama rakk jooju ñu ne waaw Aline Mbaye nee na kenn du ko fa jël booy demal fi ñu ñëwaat moto yu verte yu Kirène avec Orange ñëwati nañu de yow tamit mën nga am sa moto Yamaha bu bees pour participer recharger sa crédit wala souscrire sa Mixel 490 au dièse 220 dièse fii ba le 30 septembre mën nga am sa moto par tirage au sort chaque semaine déggoo ma de benn moto Yamaha chaque semaine ay téléphone ak ay teranga yu bëri xanaa neex kon lay xaar ay ca recharger le gaaw valable sur recharge à partir de 500 francs. ñoo fa kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken fii ci Ndakaaru Jolof Chicken ci réew mi yëpp ouverture Jolof Chicken Touba yéen a ko doon laaj ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba loolu jeex na tey ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste gannaaw Jolof Chicken Touba dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août Jolof Chicken Nord Foire le 28 août ca wetu rond-point Yënguleen janoo ak rond-point unité 26 Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny Jolof Chicken Kër Massar Jolof Chicken Louga Jolof Chicken Tivaouane Jolof Chicken Kaolack Jolof Chicken Médina Rue 6 kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog Touba le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste Jolof Chicken Nord Foire le 28 août janoo ak rond-point Yënguleen en face rond-point unité 26 bientôt Jolof Chicken Bargny Kër Massar Louga Tivaouane Kaolack Rue 6 Jolof Chicken une fierté bien sénégalaise. Jolof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. novelas ma gunge ci sama kër gi ba xet gi neex duma toog duma tàyyi man daal de moo koy wëri parfum novelas suñ ko bis ki kër gi xet gi day neex parfum novelas mooy waaja lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex forest bi dafa neex saxaaba bi dafa neex lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex almadina boko bombe xet gi day gungune lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex brise marine bi ak yëpp a neex yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier seeni jaaxle jeex na lépp li ngeen soxla ci peinture revêtement ak lépp luy dem si bâtiment mu ngi si Coloris waaw ak peinture Coloris seeni coono jeex na li ko dalee si suuf ba si plafond bi ak mur yi muy peinture professionnelle ak industriel yi def leen tànneef bi gën jënd leen peinture Coloris mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi seeni bëgg-bëgg mooy sunu yite ngir dab seeni bànneex ngir yeneen i leeral woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem si sunu showroom 55 rue Moussa Diop dem leen itam si sunu site web www.universalcolor.sn. Coloris, ta vie en couleur.
Spécial promo à LC Waikiki. Wow, du jamais vu. C'est du 20 au 31 août jusqu'à 70% de remise sur des modèles adaptés à tous les âges et à tous les styles. Wow, lu ñu leen di wàññil dem na ba 70% du moment de ba 70% la leen wax ak modèle bu mu mënti doon âge ba mënti am ak style ba mu mënti doon li lu ko gën a neex yow ma ca bëgg dawal gaaw fekk si ñu ci suñu magasin ñu ngi Point E avenue Cheikh Anta Diop way la nga woo ñu ci 77 842 44 44 LC Waikiki. Tout le monde mérite de bien s'habiller. LC Waikiki. Bubi moo ñu saaf teg ci bëri feñante. Bubi moo ñu saaf di la jox ca warte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la. Mbégte kër gi la. Mbégte kër gi la. Laliya. Meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a neex wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a wóor wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a sell wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Laliya. Un produit Cosséville. Dieu existe, et depuis le mobilette tout créé, même la radio, ne l'oubliez jamais, Zik FM à Dakar. Alaaji Teuss ñaari Teuss yi nag ñaari yëpp ñoo doy waar seen émission Teuss Expresso ak Jolof Chicken waaw kay suñu xarit baa ngi doon bu dem bi deex na ko suyal laay la ñoo leen ko may suñu sponsor yooyu nag dinañ ci dellu si waat ak kay Alaaji en tout cas day gis nga kii lu garaaw laa lay expliquer nii. depuis ay booru 14 mars yooyu la xewoon. Rudis Dakar Grand Dakar bi. déedéet Pikine mooy agression boobu nga doon dégg ne dafa am benn policier boo xam ne dañoo këfoon armam bi. waaw. gaañ ko ba damm loxo ba. waaw. coow loolu. waaw maa ngi ko doon dégg. waaw kay. bisu samedi la woon. policier boobu amoon gaañu nag. dem hôpitalu Pikine di faju ji ci dimanche ba. waaw. daje faak beneen booy bu ànd ak xaritam demoon di faju. ñoom ñaar ñu daje fa. coow la kenn daje ma la. déggoo de. policier bi jàpp ne ci booy yi ko doon agressé la. waaw kay waay waaw kay jàpp ne booy Seydou nii jàpp ne Seydou dafa nuroo ak benn ci agresseurs yi ndax jàllaa ba taay wa parce que copain bi mu àndal nee na benn policier dafa génnee portable ne ko sa xarit bi nga àndal est-ce que nekkul ne mooy kii mu xool photo bi ne ko mais grand bokkule kii dafa am ay face te kii xool ko mais nuroo Mohamed Diaw bi ñu ko wanee it affaire yi dañoo am ay trait dañoo nuroo ñu daje fa ñu ne booy Seydou mi ñu bu policier yi jàpp nag ne ko jàllaabe bii ak ni nga toll nii yow bokk nga ci ñi doon agressé gars yi démb xam naa loolu moo tax muy faju ñu ne déedéet kii li mu yor tànkam bii di infecté kon loolu nekkul blessure démb tànk bu dem bay infecté mbokkam yi nag ñooy wax de nga version police aussi tamit am na alaaji foofu nag la coow li taxar naasee te agresseurs yi ñeent lañu woon yor seen oto defanteeg policiers yi ba gaañ ci benn policier ba dama loxo ba policier boobu nag loolu samedi la dimanche ba nag policier ba dem di faju ji waaw yàlla dogalit Seydou tamit demoon di faju ji ànd ak copain bu ñëwoon këram dimanche donc àbb mayo pour football match dimanche mu ne ko mbërkaay gu ngeen ma hôpital damay faju ji lu garaaw laa lay wax nii de alaaj de garaaw laa lay wax nii de garaaw laa lay wax nii de xaritu Seydou ba nag waaw nee na bañ jàppee Seydou ba léegi bàyyiwuñ ko xale ya ngi jàppoon ca inondation ba nag yónnee nañu message démb entre parenthèses nañu bàyyi nañu kay merci beaucoup danañ leen bàyyi par force léegi nag Seydou moom alaaji ñu ngi ko téye waaw doy na waar di Cheikh na mu jox ñu xaritu Seydou bi mu ngi sama benn xarit lañ jaawale benn waay benn agression bu amoon Pikine quoi moom lañ ko jaawale ba téye ko daal loolu mooy ko waral dañ ko jaawale benn agresseur. waaw dañ ko jaawale ay agresseur dafa am benn agression boo xamoon mi ngi amoon côté Pikine di Ridis
mi ngi am presque le 14 mars si guddi ay booru 18 heures yooyu noonu jàpp 19 heures heure boobu la amoon léegi si lañ ko jaawale gars yi am na benn agression bu amoon si lañ ko jaawale gars yi daal ba téye ko nii may wax ak yow nii. est-ce que mën nga ñëwaat ci agression bi naka la demee. waaw agression moom man si li ñu expliqué ko si ñun demee policiers yi maanaam dafa am 4 personnes yoo xam ne dañoo yoroon benn particulier doon am ay policiers yi doon amal problème jàppante ak ñoom ñu jàpp ci 2 personnes yeneen 2 personnes yi daw léegi bi mu amee samedi ci guddi léegi affaire bi ñun ñu xëy dimanche man ak moom ñu ànd hôpital Sicap Mbao. moom lan la def ba dem hôpital. moom tànkam da doon métti. tànkam da doon métti naturellement quoi. waaw naturellement tànkam da doon métti dama li tax ma xam ne tànkam da doon métti mooy man mercredi si boppam bi ñuy footballé moom moo ma abal mooy seen biir kër laa ko fekk bi mu jógee di dugg néegu yaayam di ma abal yére dafa jug di soox ma ne ko Seydou sa tànk bi loo ci jot mu ne sama tànk bi dafa ne day métti ma ne ko ndax dañ ciy football gaañu ci mu ne ma non ma ne ko ndax seen feer yi ngay liggéey moo la ci gaañ mu ne ma non ci la jug soox abal ma mooy bu zone ndax man li may football bëriwul te suñu équipe mooy bu zone lañuy football moom la ñuy sol te man li may football bëriwul moo tax jour boobu ma dem seen kër yàlla moo ma ci tombé ma dem seen kër mu abal ma mooy zone ci la jug di soox man jour boobu laa xam ne tànkam day métti. ngeen teg si ñaata fan mu dem hôpital. après bu ñu si bi ma fa tegee mercredi jeudi vendredi samedi ci guddi la ma woo téléphone damaa bëgg suba ndax affaire bi dafa ma gën a sonal sama tànk bi instant dafa gën a métti dama bëgg bu ñu xëyee ñu dem hôpital Sicap Mbao ndax man moto tricycle laa wax man ak moom ñu ànd léegi bu ñu xëyee si matinal bi ay 8 heures ma dem seen kër jàpp ko si mboto bi yóbbu ko hôpital Sicap Mbao bi ma ko yóbbu hôpital Sicap Mbao ñu toog lu yàgg di xaar médecin bi nag jour dimanche la tombeel bi médecin bi ñëw nuyu ñu daal ni lu doon seen problème ma ne ko sama xarit bi de tànkam lay métti ma daal ni Seydou simil sa mi ngi sol benn kawas quoi mu ne ko simil mu xool tànk mu ne ko booy sa tànk bi dafa commencé infecté Seydou na ko waaw mu ne ko yu mel ni su leen dalee da leen teel a ñëw hôpital ndax moom dafa jàppoon ay affaire liggéey la ak yooyu noonu quoi moo tax mu ko doon mocc ak yooyu noonu après si lañ duggee si biir bureau bi moom ak médecin bi ñu defal mat 5 minutes après si la Seydou génn bi mu génnee daal di wax instant médecin bi ne nee na foo ma dem hôpital Thiaroye def ko rajo bi ñu demee hôpital Thiaroye pour def rajo fekk am na benn agression bu amoon Pikine Ridis samedi ci guddi léegi dafa am benn policier wax dañ ko dóor nangu armam dañ ko gaañ ci loxo namu armam damm loxo bi léegi policier boobu ñun ñu daje moom hôpital Thiaroye moom muy faju ñun tamit ñu ñëw di faju fekk ñoom ci agression bi am na benn téléphone bu ñu ci foroon dafa am benn photo boo xamante ni dafa drogue sama waa ji ndax mi ngi si sol gaan boobu mi ngi ci sol jàllaabe sama xarit bi tam bi muy ñëw hôpital dafa sol jàllaabe léegi policier bi nag si sonné ko quoi ndax jàllaabe bi gaan bi mi ngi sol jàllaabe bi morom Seydou tam mi ngi sol jàllaabe bi morom xam naa mu jàpp ni booy bi ci agression bi la gaañu dem su guddi après si la waa ji man maa ngi toog ci bitti ndax man ak moom ñu ànd bi ñu àndee man maa ngi toog ci buntu bi moom mu dugg ci biir léegi moom bi mu génnee bi ñu ko xoolee résultat pour mu dem di fay si gise bi ci la taxaw ci gise bi mu taxaw ci gise bi ci laa jékki-jékki gis policier yi wër ko waaw ma gis policier yi wër policier boobu noonu ñëwoon di faju dafa woote police Pikine pour ñu ñëw jël si ko léegi man ma yaakaar ne affaire de max la sax ma profité tax sama max moom si la jékki-jékki daal moom dee kaay ma daal ñëw mun a ñii de mën lañ jël si ma ne leen chef na ngeen def kii lu mu def ñu ne ma booy lu mu def bala nga xam ne nga dem ba commissariat ñu discuter noonu muy discuter ak ñoom naan lu ma la ko Seydou yéegal nga dem kon defoo dara kay bul tiit bu ragal yéegal nga dem mu daal di yéeg si oto bi am benn policier moo ñëw mu taal téléphone ma ne benn photo non booy ndax kii du sa waa ji ma ne ko non kii du moom ma ne booy xoolal baax ma ne ko chef kii du moom ma ne ko kii boo xanaa gisoo baraay ak sigim bi te moom photo boobu mu woon sax naa ma kii du sa waa ji kooku dafa sëgg biir néegam di lem ay yéreem mooy photo bi ma la woon c'est vrai que ne ñoom ñaar dañoo am trace ñoo nduroo jàllaabe buñ sol ñoo nduroo seen sikkim bi ni mu ndawee ñoo nduroo seen wat bi mais kee dafa am sax ay face boo xoolee te moom sax Seydou Faras amul face wala loolu mooy seen différence ba pare ñoom photo bi waa ji mi ngi nekk biir néegam di lem ay yéreem ku nekk biir néegam di lem ay yéreem sëgg xoolu sax photo nga koy jaawale nit ba di ko jàpp di ko yóbbu depuis bi Thione Seck gaañoo ba léegi mën na 4 mois ba léegi sa waa ji mi ngi ci kaso bi léegi nag bi problème boobu noonu amee ñu jël ko yóbbu ko police Pikine mi ngi fa nekk dimanche lundi mardi mercredi jeudi ñu jàllale ko tribunal bu Guédiawaye bi ñu ko jàllee tribunal bu Guédiawaye jeudi mu fanaanaat police centrale bu Guédiawaye mu fa fanaanee vendredi ñu ñëw yóbbuwaat ko tribunal après ci lañ ko delluwaat police centrale bu Guédiawaye ci la fa toogaat ba mardi lañ ko doog a jàllale instant bi nii mi ngi ci kaso bi léegi nag photo bi nga xam ne moom la policier boo xoon ne kii moom mooy Seydou Diallo photo boobu ci boppam ñun lañ ko jël collé ko photo Seydou Diallo dugal ko ci internet bi mooy ki ñu jaawaleeg moom ba jàpp ko léegi bi ñu jëlee photo yi collé ko dugal ko ci internet bi ñu dugal ko benn site ñu ko dugalee benn site après ci lañ ni kii nii dañ ko jaawale suñu benn xarit ñu def ko ci site bi publier ko ñu ko publier après waa ji nga xam ne moom lañ jaawale Seydou ay mbokkam gis photo bi daal ni ko diw am benn xaritam bu gis photo bi daa ko koy wax daal ni ko diw gis nañ sa photo de ci internet bi ñu lay jaawale benn ñu ne yow bandi nga quoi ñu ne yow agresseur nga après moom waa jooju noonu moo contacté ak waa Dakar Buzz bi mu contacté waa site bi daal ko jox numéro Magu Seydou numéro Magu booy bi ñu jàpp daal ni ko ñooñu ñëw dugal photo bi moom tam mu daal ñu woo Magu boobu ne ko yéen loolu moo tax ngeen dugal seen photo na ma te gaañ boobu du agresseur mbër la équipe per mbéy la nekk moom fora bi lay liggéey magam bi daal ni ko yow sa photo bi dañ leen ci sama rax 4 mois ndax policier yi si boppam nee na photo bii nii sa photo yow moo nekk sama frère bi te fekk ne nekkul moom dañoo am trace ñoom ñaar dañoo ci foofu la leen waxee ne photo bi moom biñ koy photo
boobu biir néegam la nekk. biir néegam la nee na lii sama photo la sama biir néeg laa nekk di lem sama yére man la. policiers yi nan lañ def ba am photo boobu noonu. policiers yi photo bi ñoom ñu ngi ko foree ci téléphone bi nga xam ne moom la agression bi amoon Pikine 4 personnes lañu. dañoo for foofu téléphone. si biir oto bi lañ ko jëlee léegi 2 personnes yi daw nañ ñu jàpp te 2 personnes yi ñu jàpp ñoom nee nañ xamuñu Seydou Diallo. waaw léegi waa ji moom bi mu photo woo ci téléphone am ci biir néegam. photo boobu lan lay def ci agression ci crime boobu noonu amoon foofu. waa ji nee na moom loolu moo ko jaaxal. nee na moom photo am xamul lan moo ko yóbbu foofu noonu. parce que téléphone am demul photo bi moo. waaw photo bi moo dem léegi nag ñuy wax ne ñun Sénégal ci ban réew lañ nekk yow tey ji da ngay nekk sa biir néeg di photo wala nit photo la photo boobu génn ñu fare ko feneen ñu gis keneen daal koy jaawale yow daan yow moom la te moom carrément Seydou Diallo deful waxul te ki nga xam ne moom lañ ko jaawale ci photo kooku génn nañ ne lii sama photo la maa nekkul sama biir néeg di dem sama yére loolu nag lu ci nëpp. booy bi ba léegi amul génn ko ci loolu. ba léegi nii booy boobu ban booy. booy bi ñu tëj instant bi nii. ba léegi ma ne comme kee génn na nee na photo bi ñu ko doon jaawaleel du kooku moom la. waaw te moom tamit du agresseur. waaw léegi booy bi moom mi ngi kaso seen booy bi. sunu booy mu mi ngi kaso. ñaata at lay tëdd wala atteeguñ ko. non atteeguñ ko instant yii par exemple mu ngi koy def 4 mois. te instant yii ñi nga xam ne mooy gars yi nga xam ne moom la ñoom lañ jàppoon Pikine ñoom nee nañ carrément xamuñu ko ñoom nag dafa am benn waaju wax ne moom lañ doon wër muy bande bu mag bi ki nga xam ne moom moo jiite chef de gang bi def nañ ko sax si benn site publier nañ ko ne moom ñu koy woowee cër waaw xam nga ñu publier ko ñoom kooku su ma juumul daal kooku lañ ko jaawaleel quoi moo tax daal ñu gën koo jàpp waaw ok léegi moom actuellement nii moom mi ngi kaso nii yéen bi ngeen affaire yooyu yëpp bi mu dajaloowee demaat ngeen ci policiers yi ba wax leen waaw policiers yi ñoom parce que ñun pour demaat fa wax leen affaire booy beeg yooyu noo waxal ñu avocat bi lañ ko wax magam bi lañ ko wax magam bi la déggante magam bi dégganteeg avocat bi expliqué ko kon li ma expliqué nii nu mu demee mooy renseignement yi am si waa ji ñu ko jaawaleeg yooyu noonu magam bi mu si boppam moo avocat bi expliqué ko moom mais moom carrément ñun demaatuñ police quoi li expliqué léegi avocat bi dans tout ça lan la ci wax avocat bi moom dugaloon na liberté provisoire pour ñu bàyyi ko bàyyi ndégganti ko ba gars yi di taxaw mu ñëw taxaw ñun dañoo bëggoon carrément ñu bàyyi ko mu dem toog këram ba heure bu ñuy atteñee mu ñëw taxaw moo gën ñu tëj ko ci kaso bi ndax dañ ne Sénégal lay jàpp doo def dara ñu tëj la benn 1 an 2 ans nga jékki-jékki ñu bàyyi la na la defoo dara ñun tamit loolu la ñu bañ mu dal ko moo tax ñun kenn toogul ñun ñëpp ñu ngi jóg waa Yeumbeul amul kenn ko toog di woo autorité yi nga xam ne carrément ñun nañ ci dégg pour ñu jàppal ñu si problème bi ndax ñun tamit sonn nañ trop ndax c'est la première fois problème bi dal ñu xamuñu ko c'est la première fois ñun mosuñu affaire police mosul nekk ñun ñëpp yàlla def na ñun suñu xarit yi ñu ànd mosuñu am ay problème ay police ak li xamuñu ko moo tax affaire bi daf ñu ëpp doole trop ñi ñaan autorité Yeumbeul yëpp ñu jàpp ci waaw le maire daaw lañ jaay ak yi nga xam ne moom mooy maire Yeumbeul Sud bi Bara Gaye xam nga ñu jàppale ñu ci Omar Sy la tamit jàpp na ci ba mooy kër gi mu nekk fi mu dëkk jël na xaalis jox ñu ne ñun ñëpp ñuy ànd sama gars yëpp ñoom maas gars yëpp jëkkati seen xaalis ku nekk 100 francs loo am yéen daal jàpp ngeen ne booy bi moom liñ ko def lépp ay malentendu la deful dara sa waay nag li ñu wax dëgg na mais ay jàllaabe yi nit ñi sol nga xam ne dëkk bi yow foo tourné ñu ngi sol jàllaabe yi moro yi am 2 tere yi te waa ji jàllaabe mi ngi nekk daaminam bees Seydou daaminam moro la loolu yëpp boo xoolee photo yi da nga ko ciy gis te waa ji mi ngi sëgg ku sëgg nga koy jaawale nit jàpp ko tëj ko ci kaso bi tànkam di metti fajuñu ko bi mu nekkee police Pikine ak Guédiawaye faju tànk bi kenn faju ko noonu la doon infecté instant bi nga xamante ne Seydou dafa dem ci hôpital bi di faj tànk bi instant boobu policier bi ñëw di faj damm-dammam bi ci veille bi la agression bi amoon si samedi bi la amoon ñu xëy dimanche ñu day Seydou samedi bi fekk na tànkam di métti génnul man nee naa la mercredi laa dem seen kër moom moo ma abal mooy man bi may def Dakar ba seen si bi may mercredi la tànkam bi di métti avant mercredi mi ngi métti man mercredi laa ko yëg avant mercredi mi ngi métti mercredi jeudi vendredi samedi la agression bi am yéen ngeen xëy dimanche dem hôpital waaw man ak moom ñaane dimanche dem hôpital foofu lañ ko jàppee te man init kaamil alxuraan laa jël teg sama loxo bi may def si benn site teg sama loxo ne lépp lu may wax bu fekkee du dëgg yàlla naa ko gis ndax man tamit moom tamit sama Seydou Diallo sama xarit la mais dam jaral moom may wax loxo ne carrément du dëgg noonu jour boobu noonu mercredi boobu moo tax ma xam ni tànkam day metti mais da ko doon sooxaale xam nga rek fii kon daal moom dañ koo jàpp ci erreur bu mag ñoom na kon jàpp nañ ko ci erreur ba pare dañoo lu ma la ci fàtte wax moo dañoo ñëw néegam fekk fa xaalisam lu mat 2 millions yu manqué ñu yóbbaale ko 2 millions xale bu 2 millions Seydou ndax Seydou moom bara sam ñun ñooy ànd man am naa soxna mais moom reefam yëpp moom mooy tukki moom reefam dafa bëggoon to ba pare ferrailleur la ñoom seen liggéey la leen di woo am ko soxla kuy jaay fer ñu génn ak junni ko benn 500 000 wala 600 maanaam seen liggéey day ferraille lay jënd di jaayaat maanaam seen liggéey da leen di permettre léeg-léeg ñuy yor benn somme xaalis bi moo tax ñu ñëw néegam fekk fa 2 millions yu manqué ñu yóbbaale ko ba nii ñu wax ak ñan ñoo ko yóbbu policiers yi ñoo liggéey si boppam ñoo ko yóbbu ñoom ñoo jël loolu yóbbaale ko garaaw na
leer na ma nañ. leer na ma kay après kay. léegi xaalis boobu lan lañ leen ci wax. xaalis boobu kay lañ ci wax mooy xaalis moom déclaré nañ ko. ñan ñoo ko déclaré. mu ne xaalis bi ñoom président déclaré nañ xaalis bi. déclaré nañ jël nañ fa 2 millions. waaw 2 millions yi manqué. léegi 2 millions yooyu fan lay dem après dañ ko koy delloo buy génn. si yoon dañ ko war a delloo ndax deful dara bu xay bu ñu génn tamit dañ ko jox xaalisam ba mat ndax deful dara am nañ preuve li ma la wax ni yëpp bu dul preuve xaw ma la mooy preuve ki nga xam ne lañ ko jaawaleel kooku ñëw na li photo bi sama photo la man la ñu jaawaleel ak nit daal di ñëw daan lii sama photo la maa ne sama biir néeg di dem sama yëre mais loolu dafa leer nañ te man depuis au début laa leen ko waxoon police Pikine laa leen ko wax man leen chef ndax ñoom entendre ma laa ñu booy bi rek lañ laaj man bi ma duggee di ko jox lekk damaa dugg jox ko léegi daal di génn ñoom yu mat 4 personnes daal ma woo ma ñëw toog ñu ne ma kii sa xarit bi na moom ab yónna na moom moo def nga ni deful man leen chef billahi boo la ma tegaloon kaamil fii ma war ne Seydou Diallo deful dara man leen nag def ngeen erreur de foofu laan ko wax ci biir police bi ñu ngay dégg man leen def ngeen erreur bu mag ñu ne ma dégage génnal ci biti génn ci biir police bi dem taxaw ci bunt bi d'accord sa kàddu mujj la waaw sama kàddu mujj mooy di woo autorité yëmbal yëpp le maire Bara Gaye Daouda Ndiaye xam nga Alpha ñun ñëpp ñu ngi leen woo képp ku dëkk yëmbal Omar Sylla tam aussi itam gis nañ taxawaayam ak ñun gars yi nga xam ne moom mooy feeraayu réew mi àndal ñoom ñëpp ku nekk jël nga sa dërëm loo am yëpp dajale ndax pour Seydou Diallo génn ñu ngi ñaan yàlla képp bépp autorité bu nekk ci dëkk bi day xeex injustice ñu ngi lay woo ci nga jàppale ñu si combat bi ndax ñun tamit ay xale lañ te suñu situation demeewul noonu te problème bi carrément daf ñu ëpp doole ñu ngi ñaan daal yàlla def ci ndox mu sedd ba Seydou Diallo génn ak jàmm waaw loolu daal mooy sama kàddu bi maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp merci man de jaaxle naa ak lu ca mënta xew day xam naa ne daal dina ko yàlla dimbali moom avocat bu baax moom de waaw looloo jara yàlla génne ko ci jàmm looloo jara ñaan nag ñaan wu am solo alaa di nga ñaan ñaan wu awa am solo li naan tombee waral ay gaaf daal yàlla doo nga xam waaw yàlla rek xam de laa jëm sala gi ndeysaan yàlla doo nga xam de mais en tout cas daal mu ngi noonu kim daal la de daal mu ngi noonu daal la de waaw Kosuel Expresso ak Jolof Chicken waaw kay ñoo leen may seen émission bi sama ginnaaw yu baax yooyu waaw yooyu de na moom de dalaaj bul ne sama kat dama ko moo wala sa boobu nag alaaj yi nan di tee kii c'est alaaj ni ñuy usé alaaj dañ ñuy woon dëggantaan njaay na yaa ñu gën a dégg olof dañuy nax rek alaaj yow alaaj xanaa xamoo ci nax ma nga dëkk fii ci émission yi alaaj yow da nga may dóor rek xoola wuy ma gis nga li ñu naan en loi xoolal même les virgules là li muy def elle parle de même virgule yi dañuy wax papa li muy def sa papa li muy def loolu xoolal mu ne xoolal ma ne nii xoolal waaye seen émission waaye Teuss nag Kosuel Expresso moo leen ko may ak man Jolof Chicken sama ginaar yooyu baax yooyu sama ginaar yaa def sa musique grand kay mu lay teg xel waaye sol semisu xale taxul ma doon xale tey booy doole la def nii waaw sama pap ba ma def ko xel waaye ma ne alaaj lii alaaj sant lii tamit sant ku jur lu toll ni moom xale loo xale doole xool loxo bi nii mu def nii taxul laa doon xale waaw taxul la doon xale waaw dëgg la de waaw sama morom de laa may man sama doom man xanaa kon alaaji kon man jëm naa ma dëgg yàlla mais li nga def nii xoolal Cheikh Anta Cheikh Anta du roole waaw yéen doole de booy doole nii am nañ différence nag ban différence Cheikh Anta demala guñ ko jàkk ja ba léegi te yow man biñ may demal jàkk ja daanaka Cheikh Anta mii nii mi ngi nàmp ndax yow xam nga ne yow alaaji foo juddoo bañ mayee la ba nga am fa doom ñaari yoon waaw yow alaaji nekkatuma xale waaye alaaji mii li may doon mag yëpp ba jur fa paa alaaji daal lañ ma jàppe gone Jolof Chicken sama ni nga solo de la jàppe fu mu sama ginaar yu baax yooyu alaaj bàyyi liggéey def waaw ni mu solo dong laa ko jàppe de alaaj day teg xel le fu mu toll nii voilà Jolof Chicken voilà Jolof Chicken voilà neex ginaar yi ñu Màkka nga ko doon laal wala dem Amérique voilà laal ci yu baax wala Maroc voilà Dubaï voilà félicitations à Dembaka moom la ñu wax albik Màkka albik ko defee nag waaw koy mi ngi noonu nag yeneen ginaar yi dama ne secteur privé national bi nañ leen di dooleel barki di mbalaaj ba mu demee ba ca caajaay ba nekk kii caajaay kii EDK ba nekk caajaay waaw ci entrée bi noonu caajaay wala Sanjara la damaa dugg ci biir rek vidéo nga tasaare leen ko waaw waaye di leen dimbali doomu réew mi
ay ñoom Baara Gueye Clean Oil ay ñoom Demba Kay yi ubbi ay kii. Alaaji loolu da nga ko def noonu rek. gratuitement noonu rek. Alaaji noonu. loolu sama ñaareelu tur. Alaaji sa image nga jël ko noonu. barki yonent bi waa réew taxañ ko noonu. waa réew mi jaral nañ ma. de façon très yomb noonu rek. billaay ko noonu rek. barki yonent bi giñ naa ko sama maam ne sama mbaax romb na fa. yow Alaaji xanaa gisoo li may def. taxañ ko noonu. noonu rek xam nga kii. def vidéo partage. samedi dama ko partage léegi naa dem Sandiara defi vidéo. man du ma egg Sandiara sax. man ginnaaw gàndi gàll la yow. léegi tibb tànkam. croisement Malicounda. am na ay cas croisement Malicounda. en tout cas daal Jolof Chicken ji daal képp koo xam ne bëgg nga koo jënd mi ngi fii rek booru kii alburax gii. waaw fii nii côté foire bi. fii. place Fallou Ngam. am na bu jàkkaarloog camp pénal fii. fii nii. waaw fii camp pénal waaw. am na bu jàkkaarloog Moussa. Géejawaay am na fële ca. wax naa ni am na bu bees. Jolof Chicken dikk leen waaw kay Expresso tamit bu leen ko nag. di fàtte waaw opérateur téléphonique bu baax baa ngi noonu nag ak Cosiol mi nga xam ne nag installation moo ma ca doy. nekk ni nag installation clandestine yi moom dana dakk te dana jeex ci mim réew. marché yaa ngi tàkk kër yaa ngi tàkk saa yi bu ñu ne ñu ne ay branchement clandestin. waaw kooku. alaaj kee kan la. ku ne ci chantier daal woowal ko suyal. seen naa ko ma gis mu kii de. kan la. ñoom da nga leen di woo wala da ngay bind kayit yóbbu fa. alaaj fay ñaari junni. alaaj ñu ngi ne fa bekki. kaara suñu kaaraange war ngeen cee wax de. da ngay woot mën nga woote ko mën nañ leen mën nga woote ko mën nga bind. alaaj kii kan la. daa dugg na. dugg na. duggul de. daa mënu dugg li wóor. kee kan la. waaye lii mënu waaye doo woo Moussa waaye tamit. wóorul di. dugg na ba fii. ñëw na ci kii bu ndaw bi. ngunu lu ndaw bi. suñu mbokk ñu déglu di. Mouhamed Mbaye la sama xaritu maam bi yow de doo def fitna ndax sa soppe ba tiital nga ma. léegi ma ni. réew mi toll foo xam ne moom alaaji. waaw yow boo ku nekk ngay yëglu. dëgg la. dañ la fiy jaawale borom jàllaa bi léegi ma ni. yow xam nga ne doo def katu fitna. damaa tiit dañu laa jaawale borom jàllaa damay dégg ngurguri ma ne waa loolu lan la. dañu laa jaawale borom jàllaa bi def foog nga. barki yonent bi ka bëgg sama maam. waaw sama maam gis nga ko. waxtaan yi ma defaral yëpp. wax naa ko keroog Serigne Moustapha Aidara nee naa ko waxtaan yi nga mës a def ma fekkee yëpp. bu fiic mi ba moom. fiic mbi. mu jël ko bi. sama maam nee na xayru kalaamin maa xalla wa dalla waxtaankat bu dee mer rek mënul. bu dee mer rek mënul. lépp ci tàng koy nag. wax na dëgg nag. wax na dëgg de. waaye di waaraate di mer. foo ko defee dagan na alaagul yàlla. foo ko defee dagan na. merul de boobu dafa bàyyi leen bidaa ji. boobu tabiya bàyyi leen bidaa ji. bàyyi leen bidaa ji te jaamu ji yàlla alaagul yàlla. foo ko defee dagan na. non du foo ko defee dagan na oustaz xanaa. ba ci labago bi boo ko fa defee dagan. alaagul yàlla. foo ko mënti defee dagan. boo ko defee dagan. waaraate. foo ko defee dagan. ba ci labago boo ko fa defee dagan. alaagul yàlla. bàyyi leen bidaa bi. bàyyi leen bidaa yi te jaamu ji yàlla. ala kan la. foo ko defee ci kaw tali bi dagan na kooku. Abi joyeux anniversaire mon ami. mu ni. Pape Alé la. Baye Alé. foo ne nii. maa ngi Jolof Chicken. mbaa solo jàlla bi. déggal nee na mi ngi Jolof Chicken. Jolof Chicken. déggal moom it day dóor di. yàlla. ayegul nag ma ni. waaw booy. foo ne. waaw foo ne nii. maa ngi Liberté 6. ci ban côté. Jolof Chicken. Jolof Chicken. yow kay sori woo Jolof ma ni. waaw taxawoo fa nii passe ma benn xale bu jigéen bu nekk foofu rek. ci Jolof Chicken bi. kon faaw dugg ci biir. boo yow bëri yoo wërsëg de maa ngi la bëggoon lijjanti ndekki nga dugg fa léegi nii lekk. jox ma vigile bi. boobu rek tudd naa xaw naa ko tëj quoi. kii moo gàtt wërsëg dëgg yow. ça va non wala ku ñu yakkaañ mu dee. déedéet du loolu de kii wërsëgu koko la. yow ma foogoon ne mos wërsëgu banaana nga xool li lekk ndekete koko ba. dëgg kër. yow witti la ga rek mbir la. waaye léegi foo ne nii. foo ne. waaw damal. Voilà, merci beaucoup. Nationalité du trafic de Wendy sur la 89.7. Sans rek, nous sommes passés au niveau intersection bu Cité des Eaux foofu la tey amul jafe-jafe malgré c'est un point de convergence de plusieurs véhicules mais nag ak teewaayu takk der yi mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation bu ko defee aussi mën ngeen fa jaaree pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de l'échangeur bu ànd précisément
rond-point sortie de Maris foofu aussi amul jafe-jafe seulement bu ngeen ko dépassé vers l'ambulance Ricapol laata rek ngeen am accès au niveau du service technique foofu la mu am quelques ralentissements bu dee nag axe bi nga xam ne mu leen yóbbu du côté intersection bu Castor jaaree ko Sodida foofu la aussi xaw na yox tuuti ndànk-ndànk ngeen progressé laata rek ngeen passé tere bu yoon bu Castor bu ko defee aussi mën ngeen fa jaaxee seen droite mu leen yóbbu du côté rond-point Liberté 5 foofu la amul jafe-jafe wala sax ngeen tàlloo sur l'avenue Bourguiba vers le rond-point Z2 foofu la aussi pour signalisation moo leen di xaarloo bu dee nag courrier bois front de terre pour ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté Liberté 6 daal di wutili rond-point ñoo bay ko du côté Série des Eaux daal di wutili rond-point Liberté 6 doore ko nag Saint-Bouliban jàpp xaar yàlla foofu la mun ngeen progresser tranquille élage jaajëf waay jaajëfate voilà waa ji nag waxoon jigal mbaw voilà nee na 25 000 francs au lieu de 2 millions waaw kay d'accord ak permis ak carte grise ak ñaari carte d'identité ak ñaari carte d'identité rapido waaw képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 77 631 48 14 yéen de yéen a bindoon 2 millions 500 mille 2 millions 500 mille francs. ok voilà wàññi ngeen benn zéro bi waaw ok d'accord. waaw 250 000. waaw 250 000 la xaritu bas naar. moo tax zéro moo am doole alaaji. benn zéro moo yokk mu doon 2 millions 500. nga dindi benn zéro donc mu ñëw 250. ma ne dañuy xeeb lu soxna yi naan leen zéro lañu. wala lay ci ginnaaw góor bi ñu ne 1 la muy 10. zéro du fowukaay. du fowukaay 500 000 laqal zéro ca ginnaaw. léegi da ngay laal million. ba muy juróom nag du doon benn de. déggoo ma di alaaj. wallaahi benn zéro nga yokk ci 500 000 francs laalal benn zéro ci ginnaaw. ah baax na. léegi. da ngay ñëwaat wala ma dem. aywa alaaji deuxième test bi nag damaa bëgg nga déglu ma. mais da nga arrêté kooku noonu. léegi. léegi alaaji. kii Aboubacar Laza Camara. Aboubacar Laza Camara. waaw. nuroo nañ. dégg nga. Aboubacar Laza Camara. Laza. nee nañ Guinée la. Laza. kii dëkk Guinée nag moo ñëw kii jóge Guinée moo ñëw di ko wutal wàllu. ndax nee nañ ndeyam di yaayam ci boppam moom sëñ bi Camara mi yaayam moo ko naawtaloon. yaayi boppam. ndax lan. ah. Guinéen la bu nekkoon Sénégal. yaay ji da koo wooj. da ko wooj. wala ñu wax wooj xëcc mu ñëw Guinée. wooj. léegi nag. kon nag da koo wooj. jabaram alaaji. déglul de parce que dañ koy wërle ay mbokkam. dafa yor jabar yor doom am fi ay goro. le wooji ñëpp nga fay bàyyi dem. nekkoon délégué de quartier fële ca entrée wu Kaolack. waaw. lii histoire la di. ndey ji wooj ko. ndey ji wooj ko. jabar je Kumba Sall nee nañ la tudd bu dee yéen a ñuy déglu yéen mbokk yi. waa Kaolack gi leen déglu surtout. Njaay Sall yi ci mbokk yi la ak Ibu Sall ñetti tur a ngi nii. dégg nga loolu. waaw. baayu jabar ja. Jabali Diouf. déglul de. ancien délégué de quartier fële ca entrée wu Kaolack booy dugg. bàyyi jabar ñu tudd. Jabali Diouf. ok nee na moom it bàyyi woon na fi ay doom. moom Aboubacar Laza Camara mi. waaw. doom ju tudd Mariama Camara. Safiatou Camara ak Fatmata Camara. xanaa famille bi daanaka lim naa ñëpp. dina fend. laal naa goroy. tudd jabar ja. indi doom yi. ak moom. ndeyam jabar ji nu mu tudd. jabar ji. kooku. jabar jaa ngi tudd Kumba Sall. doomam yaa ngi tudd Mariama Camara Safiatou Camara Fatmata Camara. xëy na jabar ji fa mu nekk dafay. seen baay. est-ce que jabar ji ko du doomu jiitle. Aboubacar Laza Camara. est-ce que kon jabar ji du doomu jiitle. doomu jiitle la. bàyyi jabar ji Diouf la sant. waaw. ah est-ce que nekkul ne dañ ko daan wooyee ko waaw Kumba Sall waaw. te mën na ne waaw. te frère jabar ji yëpp Sall lañu sant. waaw. ah en tout cas daal. waaw. léegi. ndeyam wooj ko mu dem Guinée. mu dem. léegi nag. ba biig ba démb nag fi mu nekk nii alaaji ay mbokkam a ngi nii. parce que wooj li ci doy waar. dëkkandoo yi koy jàppale. damay ñëw ci buntu néegu Ahmed Aidara. yeew fa dara. yeew ko fa. oui. bu dee cëpp. fexeel ba bu mu ko gis laataa yow. balaa mu ko gis dindi ko.
bu duggee ci biir. waaw daa mel ni bëgg am solution nañ teg rek. te bu ko yeexee gis. waaw yow itam fexeel ba dindi ko rek. bu mu fanaanoo ak moom ci néeg bi. bu fanaanoo ak moom ci néeg bi nag dof mbaa dee. dafa tàggal ak parce que kii daa tàggale ko ak sago. daa fanaan ci néeg ba. moo tax wooj baaxul boo woojee da ngay am patience su xaar ki nga wooj. parce que bu ñëwee bu la fa fekkul àdduna tukki parce que warulaa jëkk gis la nga wékk ci néeg bi bu ñëwee. yow yaa ko njëkk a xool. bala bu neen salaamaaleykum rek dawal dugg ci néeg ba dindi ko këmbakaay ko dem suuli ko moom bu ci nee jàkk rek dee mbaa dof. ay kat mooy bind wooj. laa ilaaha wooj. moo tax li nga wax dama koy dëgg parce que bari na mag ñoo xam ne ñoo tukki woon ca Afrique gu yàgg ga. bu ñu ñëwee dañuy dof. bu ñu ñëwee li ci ëpp dañuy faat. yow indi fa àll rajo yi la xaadi. mag ñi foofu lañ koy jaaree yooyu daa yomb. léegi ñëw Senda jox ñu dëkkandoo yi bëggal ko solution. man de Guinée laa dëkk. léegi nag dama am benn jànq bu ñëwoon sama kër ne ma dama am benn problème boo xamante ne sama mag bu góor xaritam dafa dem ba bopp bi neexatul ma ne ko lu xew mu ne ma dafa am problème mu kii nu mu tëddee xel ndaxte njabootam nekkatuñu fi ma ne ko njabootam nekku fi expliqué ma lan moo xew mu ne ma yaay booy kii dañ ko ootalan depuis bu mu nekkee xale bu góor bu ndaw ma ne ko luy loolu mu ne ma yaayam moo ko liggéey jële ko Dakar fii mu dem Conakry ma ne ma ne waa léegi ana waa ji mu ne ma paa bi mi ngi nekk na mag sax mi ngi fii léegi nee na jabar ji. yow dem nga ba ci waa ji. man non dew ma ci waa ji dañ maa andil waa ji sama kër. waa ji moom moo ñëw si fekk si. waaw moom moo ma ñëw fekk si léegi nekk na mag sax. bi ngeen waxtaanee moom confirmé na yaayam moom moo ko liggéey. moo ko def noonu. waaw moo ko def noonu. léegi bopp bi neexatul nag wax dëgg neex yàlla. léegi mu ne ma yaay booy man nanguma am jabar fii nii nanguma fi am dara ndax sama xel sama xalaat yépp ñu ngi Dakar ndax damaa wëcc. parce que waa ji dafa bëgg ñibbi si waat Dakar. déedéet bu mënut a ñëw parce que dañ ko liggéey fu mu nekk ni mënut a ñëw. waaw mënut a ñëw mais nag man nee na ma comme man sénégalaise laa damay faral di ñëw Dakar fii naa ko dimbale pour mu gis njabootam. dafay bàyyi woon jabar ak ay doom. waaw daf fi bàyyi woon jabar ak ay doom léegi nag mu ne ma jabar ji Kumba Sall la tudd ak Njaay Sall ak Ibu Sall tur yooyu la ma jox mu ne ma tamit. Njaay Sall moom mooy xanaa papay jabar ji xam naa parce que waa ji fu mu nekk ni xel bi neexatul. léegi mu ne ma am na turu papa bu mu ma jox tamit. ay jabar ji Adja Diouf la tudd waaw noonu la tudd. mu ne papay jabar ji. Jabali Diouf la tudd. moom délégué de quartier la woon wala imam. mu ne chef de quartier la woon. mu ne chef de quartier la woon. waaw. ban fan la nekkoon chef de quartier. mu ne balaa booy dugg ci si kaw lax rek. Altungal. waaw Altungal. foofu la famille waa jabar ji dëkk waa. ok waaw léegi moom dafa bëgg maanaam ku ko mën a bu fekkee ñoom ñu ngi koy dégg. ñu signalé wu waaw nee na doom yi tamit ñu ngi nii kii nu mu tëddee Fatmata Camara ak Safiyatu Camara ak Mariama Camara. ñooñu ñooy ay doomam. ñoom ñooy ay doomam mais nee na biñ koy ootal moom ci li mu rappelé jabaram dafa ëmboon 7 mois nee na loolu moom rappelé na ko mais boobu ba léegi nag xelam ak xalaatam yépp mi ngi ci njabootam wax dëgg neex yàlla musu fa am jabar musu nanguwul dend ak jigéen nanguwul dara ci affaire jigéen ndax nee na xelam ak xalaatam yépp bu ko defee nee na trahir na njabootam. waa ji ci boppam lan la tudd. moom kii la tudd Aboubacar Laza Camara. moom noonu la tudd. waaw mu noonu la tudd ma nga dëkk Belleville waa ca Guinée waa numéro téléphone am. non garaaw ou bien garaaw. waaw léegi daal toute façon yéen lan ngeen bëgg. man nag li ma bëggoon man dëkkandoo laa damay waslu àq rek def ko ngir yàlla. waaw loolu moom moo tax ma ñëw ba fii pour daal waslu si àq daal yàlla defal ñu ci sutura niital ñu yoon bi pour ñu mën ko gis. parce que yow yaa ngi koy gis moom te moom tamit gisul ay njabootam. gisul njabootam waaw fu ko njaboot gi déggee xam ne seen papa mi ngi dund. mi ngi dund waa ak jabaram. parce que ñoom xale yi ak seen yaay yëpp xamuñu ba xam seen papa. xamatuñu dara ci lu ko jot daal. waaw pour ñoom seen papa daf leen abandonné ou bien jabar ji jëkkëram daf ko abandonné te fekk liggéey buñ ko ootal la moom mënut a bouger fii ak sax ay caaro yooyu tellement que dañ ko takk
waaw ci liggéey daal noonu la woon. yaay boo yéen ñaar yéen a ànd yow lan nga ci mën dolli. waaw li mu ci mën dolli rek mooy ko ni ñu jàppale sama mag ji mu jàppale dëkkandoom bële parce que yëf yi métti na daal métti na ko te bëgg na gis ay te waajee bëgg na gis ay njabootam nee na balaa moo dee kon boog loolu daal su ma sañoon daal ñu jàppale ko ba ay njabootam feeñ parce que bëgg na gis ay njabootam te yàlla na ko yàlla nit ba feeñal ko. moom ana yaayam ji ko yóbbu woon foofu noonu yaay ji dafa gaañu. si lu ma dégg ñu ne yaay ji dafa gaañu yaay ji moom gaañu na. waaw te famille kenn toppatoowu ko. moom nanguta am jabar nanguta waxante kenn sonn na daal fi mu nekk nii xelam ak xalaatam yëpp moom mooy mu gis ay njabootam. waaw te xelam neexatul léegi. d'accord moom famille ñi ngi Guinée. waa famille ñi ngi Guinée kay. moom famille la nekkal Guinée kon. waa famille la nekkal Guinée fu mu nekk nii li ko fa dese moom mooy ay rakkam rek ñoo ko fa dese mais rakk yi kenn considéré tu ko parce que paa bi dem na ba xelam neexatul daal. dëgg neex yàlla xelam neexatul kenn ko tailleur la wan sax même fii nii Dakar tailleur la fi wan nee na loolu la bàyyee njabootam ak jabaram dem nee na daal moom li muy fàttaliku ci moom daal mooy yaayam daf ne ko rek na ñëw nee na moom mu daal dina jabaram am dépense bi dawal dem marché te ñëw nee na moom ci la demee nee na loolu daal laa fàttaliku ne ci laa demee mais munuma ñibbisiwaat munuma dellu siwaat si sama njaboot mais boo leen ma mënee dimbale rek dimbale leen ma ngir yàlla tax pour ma mën a gisaat sama njaboot balaa may dee. moom bi mu nekkee foofu est-ce que wax na la ba xam mi ngi doon déggante ak jabaram ji fii. nee na musuta déggante ak jabaram mais nee na ma un jour am na benn maire bu doon def commerce fii nii Guinée ak Dakar léegi mu ne mu jox ko adresse ba joxoon ko ay vax ki bagage yu mel noonu pour mu andil ko njabootam mais nee na maire bi dafa dellu si waat ne ko wër naa ba sonn mais gisuma sa njaboot de loolu moom moo tax waaye nga baal ma mais man mii nii jox na ma complet wu vax mu ne ma bés boo gisee sama doom joxal ma complet vax yi ñu woddoo ko di ma xoolee loolu man mii jox nañ ma ko. gisagoo yow boobaak léegi est-ce que yaa ngi def recherche par rapport ak loolu. waaw maa ngi def recherche kay mais amaguma ci benn résultat looloo tax ma ñëw ci ñu ne ma ñëwal ci rajo bi pour incha allah rabbi yàlla dina la ko niital bu neexee sama waati wala ma ne nag waa loolu moo doon sama ñëw samay tànk daal dëgg neex yàlla. yow daal yaa ngi ñaanal sa képp ku xamante ne mi ngi koy dégg te xam leen. waaw kay ku ko dégg Mawlaana tabaaraka wa taala yàlla na ko yàlla def niital ko ba mu gisaat njabootam parce que paa bi yërëm naa ko trop sama dëkkandoo la rek li may def nii waslu àq ngir yàlla seede na ma ci loolu waslu àq dong moom moo tax may def loolu waaw. loolu la woon waa jërëjëf waa. kii de moom ay njabootam de yàlla na leen yàlla ñëw. yow yaa ko fi wax yàlla yenn saa yi nga ni kii lu muy def ci jabaram ji li mu koy teg ci nattoog mbugal te mënut a fexe ba bàyyi ndaw si. en tout cas femme bi nee na waa ji. yaa ko fi wax de. waa ji. femme bi doon yóbbante. nee na waa ji da ko jox ay vax ne ko samay doom yi nañu ko woddee di ma ko xoole. nee na sant yàlla ndax gis na am na ko ma woo xam na leen bu baax. xam na ñetti doom am na jabar ji. paa mi ngi Guinée mënatul ñëw nee na. léegi dafa tàqali ko sa bopp. dootul ñëw. yaay daa ko nangul woon takk mu soxna toog nangul def dara. te famille mi doom yi ñu ngi fii. doom yi ñu ngi fii ñetti doom. léegi li lay wan ne africain dëgg duñu avancé wax dëgg yàlla duñu avancé dañoo dellu gannaaw dëgg bàyyi woon waa ji fii mu nekk kilifa yor njabootam. di dund di la dimbaliwaale. yow mi ndeyam. mu ëpp intérêt. wala yow nga koy gis dong te du tekki du fas te xañ ceg ma di yëlëng mu tàggoog sagoom. te ni li ñu am ci ay xam gis nga tubaab yi seen xam-xam bu bon bi ñu def bi ñu amee yëpp alaaji xam nga pour lan la. Afrique daal xam nga pour lan la. seen xam-xam bu bon. xam nga pour lan la. aar seen bopp. dëgg la. dama ne ñoom seen xam-xam bu bon bi ñu yor laa la wax tubaab yi. loolu sama reetaan la de. waaw pour aar seen bopp la alaaji. xam nga lay sa ay bombe atomique ak alaaji. nucléaire yi nga xamante ne ni maa day taali mën nañoo tukkil àdduna. nga ne ko ciix téye toogaale ko. di def comme yi Iran di def. ak i Chine yenn grande puissance yi duñ la yab nga boofaale ko toog. waaw comme Iran ni mu def. waaw waaye ñun africains yi dama yàlla jéggal suñu mbon gépp alaaj lu yàq sa prochain. korte naawtal. dëddale. wooj gii nga wax nii léegi nii. tibb tànk bëlbëti tànk. tëral tànk. bon waaye yow gis nga est-ce que gis nga li ma lay wax yow. wayat di ak sele bi yoon toj fa ñetti nen demal ba buntu këram jóoral ko fa ay kepp
demal tibb suufu bàmmeel indi lii def ko ci armeel bu bees mi Alaaji est-ce que gis nga loolu jëlal xobu poftan lu mu la ci def day toj boo yeewoo njëkk la dëgg duñu njëkkee wuy ma duñu njëkkee mukk boo yeewoo jàppal ba set julli ñaari rakka di duñ la delloo ci yàlla di maanaam ñun suñu bombe nucléaire yi sama benn waaw doon naa boo xëyee da ngay sow bi nga jëkk a sow tur ndox bi nga jëkk a def waaw da nga koy sotti sa bopp ba mu tooy man nga yàlla boo yeewoo balaa ngaa wax kenn ak ni gémme ngi mel yëpp gàllax ni ko doy sëlmul yàlla sa loxo bi nag dina tax ba nax waaye saay boo xëyee rek waaye africain waaw jax maanaam ñun suñu alaaji ñun suñuy bombe nucléaire yi ak mbon la mais luy rey ki nga dendal te bu dee baas bi yaa koy dëj Afrique la la xiif di rey nga dee ñu xam ne famille bi ñii xiif a rey seen ñaari doomi alaaji nga dee 10 heures midi ñu rangale fa lu tolloo fanweeri mbana wallaahi cogg gi mel ni tulleeg màlle nakk sax danañ la ko defaral te yow bi ngay dund mbiski dalaa teewoon pour nga ndékki wallaahi maa la ko nakk sax dana ñëw ceebu yàpp ba ñëw Afrique ngay liggéey ñun la salaire bi boo amee 5000 1000 francs yi def ko ci mystique sinon da ngay ñàkk liggéey bi ba léegi ñun la épargne jënd kër dañ ne la mais loolu dama garaaw mais yow bëgg sa yow def ko ci mystique sinon da ngay jógee fa ngay liggéey yow léegi alaaji yow ci sa maire bi def lii lor na boppam doo fa jóge dafay doo tabax lor na doom ji dofloo ko lor na doomi doom ji lor na ay gorom lor jabari doom ji maanaam te moom lee mu dee waaw est-ce que deewul sax maanaam lorul famille de communauté bu dee ndey jàkko wooj est-ce que ndey ji deewul sax léegi mu lor nag li ameti wax communauté lëm la rey ñetti doom yu jigéen wala am seen bàyyi yow tegoo fenn séparé leen seen bàyyi baax na xam nga ndaw si bu déggaatee lii dina yeewaat yeneen suba parce que ndaw si neen marié waat na ba amaat yeneen njaboot doomu ndey mun taga Amadou Sarr ndaw si mais xale yi xoolal métit bi ñu war a dund tey xale yooyu nga xam ni ñoom la seen bàyyi xoolal métit bi ñu war a dund bu ñu ko yëgee les enfants parce que même seen yaay bu amaatee wala njëkkër itam ñoom dañu soxla seen pap boo ñëwoon tuuti ñu ñëwaat joyeux anniversaire à Pape Aliou Fallou Fall. OneXBet waaw OneXBet ñëpp xam nañu ni OneXBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy ay dépôt yu gaaw yemul foofu de mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xéwal si biir muy basket volleyball course fas ak yeneen i xeetu jeu OneXBet am na lépp pour gagner xaalis gaaw la gaaw dem ci onexbet.sn ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk OneXBet mooy tànn sa bu la neex po mi nag LONASE autorisé na ko ku amul lu ko dalee fukki at ak juróom-ñett mënoo cee bokk. Vous êtes nouveau bachelier ou étudiant à la recherche d'une formation de qualité. EMIA, Université africaine des sciences et technologies, vous propose pour la rentrée académique des licences en agronomie, génie civil, énergie renouvelable, électrotechnique, informatique réseau, management appliqué, gestion et développement des organisations, gouvernance publique. Pour plus d'informations sur nos filières, veuillez visiter notre site web www.emia-sn.com ou appelez-nous au 33 824 63 10 ou au 77 669 61 61. Adresse Sicap Foire. EMIA, l'école des leaders du développement durable. Wave sooy fay say facture boo mu mënti doon doo fay dara waaw ak Wave paiement de facture yi du la dikkee dara fay pour fay say facture xewi na Wave ko wooteel gratuitement ci 200 600 ngir jokkoo ak suñu service client Wave sa xaalis yaay boroom te di ci ànd ak UBA ak Ecobank. Bubi moo ñu saaf teg ci bëri feeñante bubi moo ñu saaf di la jox ca warte meew laaliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la laaliya meew bi gën ci meew yi wax ma ban la meew bi gën a neex wax ma ban la meew bi gën a wóor wax ma ban la meew bi gën a sell wax ma ban la meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Un produit Cosidi. De
Depuis des années, les accidents et les incidents domestiques se multiplient. Les incendies de marchés et d'habitations se déclarent et ruinent des activités de toute une vie. 80% de ces incendies sont dus à des installations électriques intérieures non conformes. Afin de prévenir, d'éviter et de réduire ces cas de sinistres, l'État du Sénégal a rendu obligatoire le contrôle des conformités des installations électriques intérieures avant la mise sous tension. Désormais, pour toute demande d'abonnement d'électricité, une attestation de conformité du COSIEL vous est exigée. Le COSIEL vérifie, contrôle et ensuite délivre le visa de conformité des installations électriques intérieures. COSIEL, l'énergie en toute sécurité. Pour toute information, appelez au 33 842 01 81. kan moo mën a expliquer succès wu Jollof Chicken Jollof Chicken fii ci Ndakaaru Jollof Chicken ci réew mi yëpp ouverture wu Jollof Chicken Touba yéen a ko doon laaj ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jollof Chicken di delluwaat ba Touba loolu jeex na tey ndaxte Jollof Chicken am na ca Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken bu nekk Touba janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste gannaaw Jollof Chicken Touba dañu ubbi Jollof Chicken Nord Foire le 28 août Jollof Chicken Nord Foire le 28 août ca wetu rond-point Yënguleen janoo ak rond-point unité 26 Jollof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi waaye nag Jollof Chicken mi ngi waajal ubbite Jollof Chicken Bargny Jollof Chicken Kër Massar Jollof Chicken Louga Jollof Chicken Tivaouane Jollof Chicken Kaolack Jollof Chicken Médina Rue 6 kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste Jollof Chicken Nord Foire le 28 août janoo ak rond-point Yënguleen en face rond-point unité 26 bientôt Jollof Chicken Bargny Kër Massar Louga Tivaouane Kaolack Rue 6 Jollof Chicken une fierté bien sénégalaise. Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. mais alaay lii dina am solution de. solution am na wala. waaw tur yi moom buy génn rek da ngay daal di leer. seulement. dafa am nag beneen leneen lu mu ci tiitaat mu nar a ñëw. mooy. doom yu jigéen yi nekk fii. waaw maa ngi ñaan seen yaay. waaw. bu ñu leen musa tàggu mukk. ne dañuy dem Guinée. ba ñu bàyyi leen. waaw pour ne dañuy dem Guinée. waaw pour seeti seen papa. bis bu ñu demee seeti seen papa. seen maam ji defoon noonu seen papa day jéem a forcer sañ-sañ. ci téye fa doomu jigéen ñi. yaakaar naa sax xamul ne kii njaboot na fi su ko xamoon. bu ko xamul tur yi ootal leen. moo tax nag ne yaay ji am fulla ak fayda protéger ay doomam. c'est vrai aussi bu mus a bàyyi xale yi ñu dem seeti seen. c'est vrai mukk c'est vrai que nag dina metti ci xale yi moom certes mais dañ koy bale ku dee rek. waaw. am na fu seen papa moom nee na xam na ne dootul ñëwati moom nee na dootul ñëwati xam na loolu. am na fu mbir di toll. waaw yamale kooku dee. waaw yamale ko dee de. yamale kooku dee boo xam ne daal dafa dem ñaar fukki at fanweeri at gisatoo ko. waaw yow nga koy souffrir di ko souffrir ba nar koo topp. waaw yow daal jàppal ne ko faatu la. waaye lu mel nii tam mu leer na ne alaaji daanaka xeetu mbas la boo ca duggee dee. bul dugg. non bàyyi mu sedd. bul dugg kat. bàyyi mu sedd. su maam faatu tamit mbokk yaa nga fa te mën nañ def lu ne xale bi. waaw kay. sama frère Saliou Dieng. PDS maa ngi koy nuyu. moom daf ñuy bëggee. Saliou Dieng waaw. Saliou Dieng je pense que mooy directeur de structure ren. sama yaay Khady Dieye nee na ki ñu dénkoon wàllum entreprise yeeg yooyu nag si seen parti bi suñu yaay jooju dafa mujj làqu. ndeysaan. waaw ki yàlla yërëm aljanna na kaw bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam. may Khady Dieye suñu yaay jooju ndeysaan njaay ju baax. ki yàlla yërëm xëy ko aljanna. ñu bëggee suba ngoon du dégg ba cëg waay. amin waay alaay suuf ci koom. amin allah amin Cheikh Seck mon frère maa ngi lay nuyu bu wér en tout cas daal alaaji. Cheikh Seck man gardien équipe nationale de Sénégal. non yaari Cheikh Seck la waaw mais Cheikh Seck bi itam maa ngi koy nuyu. gardien équipe nationale Adja Assomar la tudd alaaji coordonnatrice cellule entreprise Thiès. nee na sëram la nekk xaritam dafa gaañu barki démb foofu ca Thiès. Khady Dieng nga koy jaale kon waa parti bi yëpp di ko jaale waa réew mi di ko jaale waa Thiès yëpp. Malal Diallo conseil municipal waaw maa ngi lay nuyu bu wér. kay sama jarbaat bi lay nuyu waaye
Jaaxeer Gueye macha allah ndeysaan Serigne Assane. Jaaxeer Jaaxeer waaw. jarbaat bu man ko jarbaat bu baax boobu. waaw ndeysaan. yéen ko yàlla defal jàmm. waaw yow am na benn affaire bu ñu rëcc de. maire bi ko def mbir mi di yaayam. waaw daa faatu. dafa décédé waaw moom laa ba. ma ne même maire bi bu faatoo. njabootu maire bi ña nga fa. daa dee de. lii de loolu la wax na ko ci lii de mag ñuy jox waaja ñu liggéeyoon wàllu awraam wa waaw te ka ko defoon mujj wàññi laax ko su géej la ko sànni woon te ka ko def rek ko mën waaw day far mu laax ko lu mooy wala nga wax puso bu lakk ci géej ñu gasi mbaal du ko génne nga mbaal du ko génne. ay ñun fu ñu jëm ak suñu xeetu liggéey yi. ay ñun Afrique dëgg. léegi ko paa bi moo tax mu ne xam na ne moom li ñu ko def du dañ. du dañ. paa bi xam na loolu la wax ne mënatul ñëw xam na li ñu ko def du dañ. waaw mais loolu tamit mooy lan. ay nañ leen di bàyyi xel. ne bi sa ngeen dikk dañuy soxla ay ñaan di ko ootalee mu ñëw ba fii may wax ak yow ni amul jabar labatul deful dara. bëggul. parce que njabootam bi ne fii rek àndatul ak xelam. ba pare njaboot bi ne fii rek. àndatul ak xelam. yal na yàlla dolli sutura. ay lii mënatul ñëw. yal na yàlla dolli sutura. ay yal na yàlla dolli sutura. Mantoulaye bu ñu leen naawtalee dëgg ba nga génn fii nii boo nekkee Mauritanie war a dem Gambie wala Guinée wala aw Sénégal boo duggee avion mu wàcc fii nga def fi escale 1 semaine doo génn aéroport. la ilaha illallah. fa ngay taxaw di wëndeelu rek. billaahi wëndeelu ba sa vol jotaat nga duggaat avion dem. allahu akbar. yow bu ñu leen naawtalee dëgg bu jàppee suuf sa sax sam néew du fa suul. la ilaha illallah maa du yaay raw fi mooy sa néew sax du suulu ci suuf sa. ay lu bon am na di. mooy yow. waaye nit ñi est-ce que alaaji ñi ngi bàyyi xel ne bi sa ngee dikk ñun fi mu ne nii lenn rek nañuy soxla di ay ñaan. waaw dañ koo faale wuñ ko de. faale wuñ ko de waxtaan ak ñu. waxtaan moom waxtaane ko ci ñi koy gëm. ndeysaan ñu naatal nii. waxtaane ko ci ñi koy gëm. doy na waar daal. yow Mantoulaye mën ngaa ànd ak xale mën ngaa ànd ak ay nit ngeen nekk 4 ci gaal wala ñaari téeméer ñëpp dee ba mu des ñett nga ñëw duggaat ci beneen gaal ngeen nekk 2 téeméer ñëpp dee ba mu des juróom nga bokk ca nga ñëwaat ba muy 3 yoon nga ne su ma gisaatee gaal demaat loolu daan normal ci am réew mu doxul. yaakaar gu tas day mënta weesu loolu. yow loolu normalul. dama xamul nag job collectif la wala déet. xar fa fuufa yi ci dëkk bii. deret ci ñuy tuul ci dëkk bii job collectif. alaa ñun dañoo mos am benn mbër moo xam ne da doon bëri. job collectif de. dañoo mos am benn mbër mu doon bëri. léegi nag ca staff ba. waaw am ca koo xam ne alaaji. nee nañ ci langue gi. diggante boobu ñaari mbër yi di fa des noonu rek xam nga ñi fay des dootuñu bareeti. waaw daanaka ku ci ne ñaar rek ngay àndal wala ñett. suñu benn waaye tànkam bi sëñ bi am fii benn tab boo xam ne day xel rek. mbër bi non. ñu koy kii waaw bu ko defee nag ndeysaan ñu ne ko xoole lii moo ko woon sax de fitt gi ñu sànni nii de pour seen mbër moomu la woon waaye xam naa moom nag ak yi muy laal ak yi muy takk. xam nga ñi nga xam ne ay al toppe lañ nag ak ñiy toppee yooyu noonu. mu dal la bu ko defee nag de nga dëgg ca. foofu ca làng ga. la dale. waaw ma ne lii ñaata doomu aadama kon ñu mës a dëgg. tookee yoo xam ne moomuñu ko. sele ba yoon yi fajar gi alaaji. nen yi bu dee da ngay xëy fajar da ngay njuuy yenn saa yi doo njuuy dara. toj nen moom. non yenn saa yi doo njuuy sax. parce que xoolal day nekk sele ba yu xat yoo xam ne. yoonu rue 23 Medina moo jëloon coupe bi. boobu moom moo jëloon coupe bi. waaw bële. Medina bi ñu fii yoon bi nga doon jaar dem seen TV. fajar goo fa jaaree fekk waa ji toj fa nen. xanaa loolu jinne moom la am leen. bis bu nekk. ñun alaaj ñun 2011 lañ fa dem. 2011 ba 2015 lañ ñëwoon fi 2017. 2011 ba 2017 6 ans yoo xam ne chaque jour que ñu fee waa ji omelette nen ci kaw tali bi. ci kaw sele bu yoon bi te loolu sax du sele bu yoon. moo taxoon que li ngay liggéey du gaaw a jàpp doo gaaw a bàyyi toj nen yi. loolu du sele bu yoon croisement la loolu. yoonu galan la galen. dëgg la sa yoon bi dafa fàtt. galen la non kii la croix nii la. mu nekk croisement sele bu yoon.
seli bi boo ko déggee day nekk wenn yoon ngay dox ba yàgg am waneen yoon wu ni taj comme bii dafa jëm ci mantulaay bii jëm ci alaaji may dox ci benn yoon jékki-jékki benn yoon ni taj def nii mu mel ni pantalon comme slip moo tax di ko seli bu yoon comme slip Mame Mbaye laajee yow ay gros mots laajee yow ay gros mots yow kon yoon yi fant yooyu may seli bu yoon moom la voilà yi fant yooyu mel na slip c'est exactement ça c'est exactement ça kon seli bu yoon ci loolu lañ ko jël waaw c'est exactement alaaji daal yow alaaji boo jëlee yoonu slip alaaji waaw kay yoonu slip ñaari pooj ak ndigg yoon léegi nag da nga jóge ci ndigg li di dox ba yàgg mu ne taj bi jëm nii léegi nag bu ñu la waxee seli bi yoon nga ñëw ci croisement alaaji ak ñooy rey nga ñëw ci ñu jiite rajo bi nañ ñëw kilim bi mënatul ci ñun dara alaaji ak ñuy faat wooy wallu léegi nag alhamdulilah boo ñëwee ci alaaji boo ñëwee ci nag yoon wax dafa courage bi ñuy gale mooy yoon bi ndroon jiit laay taj ubbeeku ne rak waaw taj ubbeeku non yàlla dolli sutura ay yàlla mais bu defee nii croisement nii comme croix ni oui loolu galen lañ ko wax galen ay yoon yu galenante la ñuy wax mais bu dawee ba yàgg bu dawee nii nga fekk yoon yi def nii ñun la seli bu yoon da nga fay def dara boo ko fa defee du am njëriñ parce que loolu du seli bu yoon mooy yoon yi mel nii nii croisé nii comme croix ni mel galen nii def comme waaw comme Médina rue 6 ak rue 5 dañuy galenante boobu amul problème nga ne mooy yoon yi mel ni slip mais ok mais comme mooy ndigg boo jógee pont Hann di dem Patte d'Oie da ngay dox ba yàgg yoonu Patte d'Oie yi ñu taj bi jël péage bi continuer loolu mooy slip bu yoon slip bu bokk kon slip bu yoon du daan taj waay Birahim Mansour dinañu rey ndeysaan dinañu rey te suñu heure retraite du jot dégg nga loolu alaaji góor alaaji kon mooy yoonu foire bi boo demee waaw xam nga boo demee ba yàgg da ngay gis benn yoon buy taj pont bi jëm bii lay dem ko ñu Pape Birahim bii yëg pont bi ñaari tànk seli ba yoon mooy taj mooy yoon buntu foire mooy jumbux bi dégg foofu ngay descendre di wàcc kon ñoom Pape Birahim mooy slip bi waaw tànk gauche bi moo jëm tànk droite bi moo jëm Patte d'Oie tànk gauche bi moo jëm na le ndigg la mooy njumbax bi mooy jumbax mooy foire moo ne taj mooy buntu foire kon ñu Pape Birahim kon ñu Pape Birahim Diadji Touré mooy waay kaay leen alaaji yàlla dooli jàmm li sama xel bi Badara naan kaay leen ñëw leen waaye ñëw leen waaye mais temps bi xoj nañu waaye alaaji bilaay temps bi xoj nañu bilaay ma màggatum gëwal ba alaaji boo xam ne du julli fajar ba benn bis daal mu am insomnie xam nga li ma nelawul ba daanaka ñuy salaatu mu jóg ne waaw dem sa jàkka ja boobu suba la parce que tey dafa xam alaaji suba boo noppee boobu ginnaaw suba il faut ñu ma Baye Malick waaw Baye Malick alaaji Malick ci jabaru jinne ci bii maa ko seetaan baba mi mu ni daa takk ndaw soo xam ne bii bu ñëwee pour fanaan si voilà xaaral suba daal dugg ci am sa baawoon yàlla lu yàlla suturaal yàlla lu yàlla taxaw lan la keneen la woon waaw non suba la laa wax. suba la du julli ja fajar benn jour yàlla ji natt ko insomnie alaaji. xoole ba 3 heures xoole ba fajar salaatu mu jug dugg ca jàkka ja. la ko fa imam ba wax nag moom dégg na ko ak moom la mu ko tontu ak bàyyi ba jiitu ak ñaanu fajar ni mu amee solo loolu suba la. Cheikh Anta Seck kon mbokk yi moo nekkoon ci Cheikh Anta Gaye moo nekkoon ci xarale gi waaw kay waay waaw kay. Mantulaay ci bundooy waaw kay waay min makka min ne natul mun a war a alaaji Mansour Diop tëj. moo toog nii ndete Omar Sidibé borom koñ taj waaw taj taa voilà ana kan la dendal sëtu ku tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi xore Serigne Ahmed Aidara Karara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye borom sele bi yoon baa ngi ni le di leen jox ko ndig daje suba incha allah